أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا ونور قلبي وفكرة أرشدا وليهب سلامة وعافية وجل حياتي حياة صافية حدا لساني وحدا تفكري mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki daare xam-xam seen mbokkum taalibe seenu donga moo leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru màgg weeru tedd weeru barkeelu wi nga xam ne moom lañ tabbi tey di benn panub safar tey di gaaw di benn panub safar atum 1442 di atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk dëppoo ak 19 septembre atum ñaari junni ak ñaar fukk di sant yàlla bu baax a baax bi ñu may kartan nag fekkeek tal comme niñ leen ko diggee woon ci suba suñu jataay yi nga xam ne moom la ñu baaxoo amal te daara ji niñ ko waxee woon ci suba muy dafa baaxoo amal saa su ne jataay su xew-xew yu mel nii jubsee mu wëlbati ay laabam jëme ko ci xew-xew bi looloo sabab nag mu wëlbati ay laabam jëme ko ci xew-xew bii di bii ñu jublu di 18 safar di màggalu Cheikhul Qadim radiyallahu taala anhu yal na suñu borom fayal ñu ko niñ ko waxee woon ci suba muy jataay yi nga xam ne moom la ñu baaxoo ànd ak yéen ñu bëgg ci ànd ak nag suñu sëriñ suñu soppe di sëriñ Moustapha suñu tem niñ ko waxee woon mooy day jëm ci wàllu yar ñu waroon a seq ak sëriñ bi niñ ko lemee woon ci suba ñu war a seq ak sëriñ bi ay laaj ak i tontu laaj yi andi woon nañu juróomi laaj waaye dañ koy benn incha allahu taala su ko defee jokkoon ak sëriñ bi su fekkee mi ngi ñuy dégg mën naa tabbisi rek def ab nuyoom ñu door ko gaaral laaj yooyu su ko defee ñu ko ci teewlu incha allahu taala sëriñ Moustapha bu dee yaa ngi ñuy dégg mën ngaa tabbisi incha allahu taala ñu mën laa gaaral suñu laaj ginnaaw nu yooyu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي mbokki majmuwa daaray xam-xam ñoo ngi leen di nuyu taxiyatan min indillahi mubarakatan tayiba mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di leen ñaanal mucc ak xéewal di leen baal àq te di ko sàkku ci yéen di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu jégal kon ni ko sëñ Daouda Diagne waxee émission bi nga xam ne moom mooy yóbbalu màggal ñu fas yéene insha allahu taala barkeelu ci ñu dénkoon ñu war a waxtaan ci thème bi di serigne bi ak tarbiya ñu fas yéene cee wax suñu kéemtalaay kattan ñu bañ koo jàppee yëfug borom xam-xam waaye jàppee ne ab sëriñ la boo xam ne dafay laaj ay ndongo yoo xam ne li tubaab di faral di wax micro trottoir nga xam ne léeg-léeg moom daanaka tontu ya day xaw a doy waar bu ko defee rek lépp loo xam ne laaj nañ ko buñ ko mënee tontu danañ ca tontu suñu kéemtalaay kattan lépp loo xam ne xamuñu ko ñu dog ci ñu daal di ci dogngant muxtasiran li kulli xibrin zi adab xabiri nahwin wa arudin wa adab wallaha rabbi asalul qabula wal awna wa tawfiqa wal wusula kon sëñ Daouda ñoo ngi lay teewlu incha allahu taala ci sa laaj yooyu ñu jéem cee def suñu kéemtalaay kattan yàlla nañ ci dëppoog tawfiq suñu borom subhanahu wa taala bi barakati cheikhina al xadim waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëriñ Moustapha ci nuyu yu am solo yu matala yu jot yooyu waaye tamit ñaan yi nga ci toftal allahuma amin ci ñaan yi nga xam ne toftal nga ko ci am na solo macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax kon dañuy dem directement rek ci suñu laaj bu njëkk bi sëriñ Moustapha maanaam dañu bëgg nga wax nu lan mooy jëmmi yar maanaam suñu nee yar ci boppam lan la ak ci yan anam lañ ko mën a defee ndax ci alquran la ñuy jaar pour yar nit ki wala ci sunna la ñuy jaar ngir yar nit ki wala dañ koy delloo ci cosaan sëriñ Moustapha laaj baa ngi noonu. bismillah aleykum salaamatulah sëñ Daouda Diagne ñoo ngi lay nuyu baax di la ziar di la joxaat sa wàccuwaay ci beneen anam. sa laaj bi am na solo lool moo di lan moo di ab tarbiya subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim waa ab tarbiya de ci taarifaat bu gàtt rek moo di ab yar mooy yar nit ki ba nga xamante ne mbooleem jikko yu bon yi day koy rikk ci moom waaye rangu ko jikko yi nga xam ne mooy jikko yu baax yi
ndax doomu aadama suñu borom subhanahu wa taala da koo bind ci ñaari wàll mu mën di góorgóorlu ba doon daanaka koo xam ne exemple lay doon waaye mën di yées ba dem ba tolloog bàyyi may laqad xalaqna al insana fi axsani taqwim thumma radadnahu asfala saafilin kon suñu borom moo saxal ne bind na doomu aadama ci gën jaarafetinu melo loolu nag mooy rek nit ki bu bëggee baax buñ ko yaree mu jaar ci jaaruwaay ba rek mën naa amee makaarimal axlaaq yi nga xam ne daanaka suñu maam doon bi ci lay jëm waaye buñ ko bàyyee itam daanaka mën naa sànku mboye mag ñi suñu borom di joxo ñaan ulaika kal an'am bal hum adal wala xiyaasu billah kon doomu aadama bi gannaaw dañ koo tëj ci kaso faw mu aajoo ak yar ngir mën a génn ci kaso googa boo demee ci majmuatu suxra sëñ bi day wax ne al muslimu bayna sijnayni sijnu sharia wa sijnu alxaqiqa fa shariatu tasjunuhu an il maasi zahira wal xaqiqatu tasjunuhu an il maasi batina kal xasadi wal kibri wa gayrihima kon nit ki daanaka julit bi dañ koy tëj ci kaso goo xam ne sharia la te mooy yi mboolem xeetu mooy yi nga xam ne daanaka mooy dox digganteem ak jëm ci suñu borom waaye itam ci mbir xaqiqa nga xam ne mooy jikko yu bon yi nga xam ne rang na ko ci biir xolam te nga xam ne day koy xañ leer ko suñu borom subhanahu wa taala yi léegi nag ki nga xamante ne da koy yar ki nga xam ne day yar ka nga xam ne soxla la woon na la yar boobu diggante googu rek la ñuy tuddee at tarbiya mooy ki nga xam ne soxla na ko ak ka ko koy defal loolu rek la ñuy tuddee at tarbiya ci suñu mawdu gi ñu toll insha allahu taala kon daal ci tënk mooy ki nga xamante ne moo ngi def lépp ngir nit ki génn ci mbooleem jikko yu bon yi waaye dem ci mbooleem jikko yi nga xam ne mooy jikko yi suñu borom subhanahu wa taala gërëm insha allahu taala wallahu taala alam xakam waaw bu fekkee ndax tarbiya def na ko defee ci alquranul karim loolu moom dañuy dellu rek ca la borom xam-xam yi wax bépp mbir boo xam ne nit ki moo ngi koy def rek na ko natt ci alquran ak sunna bu génnee alquran ak sunna rek bu yeboo delloo loola moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man ahdatha fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd suñu mbir mi képp koo xam ne boole na lu ci bokkul dañ ko koy delloo mafhumul muxaalafa bi mooy képp koo xam ne def na lu ci bokk dañ koy téye waaye ku sos ci diine ji ñu natt ko ci imaan gisuñu dalilam natt ko ci ixsaan gisuñu dalilam natt ko itam ci islaam gisuñu dalilam te mooy ñetti xeet yooyu sëñ bi waxoon ne mooy xaaj yu diine yi aqsaamu diini rabbina al imaanu wa baadahu al islaamu wal ixsaanu kon lu waay jëf dañ koy natt ci ñetti nattukaay yooyu bu dëppoo ñu jël bu dëppoowul ñu bàyyi mawdu wax yi ñu nekk nag te mooy tarbiya dañ koy natt ci xaaju ñetteel ga te mooy tasawuf te itam moo di rek ixsaan te loolu nag waykat ba newoon na wa amma al ixsaanu fa qaala man daraa an taabuda allaha ka annaka taraah in lam takun taraahu innahu yaraak ixsaan du dara lu dul ne nga yar nit ki ba nga xamante ne lépp lu muy defate yàlla rek moo tax lépp loo xam ne mu ngi koy defate rek yàlla rek la cay bàyyi xel nga xam ne du ngistal buy jëf-jëf day mel ni mu ngi janloog yàlla xam ne bu janloowul ak yàlla moom moo ngi koy gis daram ump ko kon ala kulli haal yar bi loolu rek la ñuy bëgg ci julit bi nga xam ne lépp lu muy defate suñu borom subhanahu wa taala rek moo tax ndax dees na ko defee ci alquran karim moom mooy zarful ulum alquran karim kenn mënu ko fee bàyyi ba noppi di def leneen muy am njëriñ sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ki noonu kon mooy li sëñ bi waxoon ne zahara li an i'tisaaman bil kitaabi wal xadiisul Moustapha huwa sawaab leer na man naññ ne mooy ci alquran karim ak xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek moom moo di ak njub huwa sawaab da ko maarifal maanaam amul beneen njub bu dul loola kon loolu rek moo di njub kon bu ñu waxee xeetu yar mu bokk ci lislaam fala budde ci alquran karim dañ koy defee incha allahu taala bu ñu jógee ba ci biir dañu xam ne dara génn ci alquran karim waaye itam dara génn ci sunna mboolem yonent fi jaaroon daanaka loolu rek la ñu doon digal seeni sahaaba moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq dañu maa yónni rek ngir ma mottali li nga xam ne moo di jikko yu rafet yi kon gis nga mboolem yonent yi nga xam ne jaaroon nañ fi la nekkoon seen mission mooy yar nit yi waaye itam xamal leen la nga xam ne moom moo di mboolem li nga xam ne charia yi dëppoo nag charia xamal leen mooy tooloo leen tam li nga xam ne mooy mbugal suñu borom subhanahu wa taala yi nga xam ne dee na ko képp koo xam ne ferteelu na bañ a topp loolu rek moo fi andi woon yonent yi alayhimu salaatu wasalaam wallahu taala alam wa ahkam kon xam naa ñu yemandiko foofu insha allahu taala ba beneen laaj ñëw kon daal tarbiya lépp lañ ciy def mën da génn alxuraan sax la ñuy wax du ma ne ci alxuraan ko de waaye mën da génn alxuraan mën da génn sunna insha allahu taala wallahu taala alam wa ahkam macha allah Serigne Moustapha barakallahu fiika sa tontu li am na solo lool ci taxrifaat bi nga taxrif maanaam jëmmi yar kon suñu la déggee dafay mel ni doomu aadama bi ni ñu ko bindee ak ni ñu bindee bàyyima bi suñu borom moo bind ñaar ñëpp waaye def kii mu am xel waaye def kee nga xam ni moom amut xel
kon dafay mel ni suñu la déggee doomu aadama bi yar mooy tax maanaam yar gi ñu ko yar maanaam yar gi ñu ko yar mooy tax maanaam du mu wute ak bàyyi ma yi waaye kon suñu la déggee kon dafay mel ni suñu ko yorul mun naa jëf-jëf joo xam ni dafay dem ba yées bàyyi ma yi dafay dem ba yées bàyyi ma ngir ñàkk koo yar kon suñu la déggee dafay mel ni ab yar munta ñàkk ci nit ki am na solo macha allah ci sa audio ñaareel bi mu mel ni moom itam andi nga fa lu am solo muy alquranu karim mooy cosaanul xam-xam yi kon fala budda nit ki yar gi ñu ko yar faw ci alquranu karim lay bàyyi ko macha allah am na solo ñu ñëw kon ci suñu ñaareelu laaj Serigne Moustapha macha allah Serigne Moustapha macha allah ci taxarifaat yooyu nga indi ci laaj bu njëkk bi am na solo kon suñu ñaareelu laaj dañ koy jëmee ci kan moo pare ni ñu ko waxoon kan moo pare ñu war koo yar ki ñu war a yar kan la Serigne Moustapha loolu mooy ñaareelu laaj bi. bismillah macha allah sëñ Daouda Diagne taaliqaat yi ngi si andi moo gën a wër sax daanaka tontu li moo gën a matale noonu rek la demee nit ki boo ko yarul daanaka moo bay maya ñooy mujj yem te bay maya sax ñoo koy gën ndax bay may ni nga ko waxee rek amuñu xel suñu borom ba mu defee doomu aadama am xel boobu la ko tëgg jëf wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun kon bay may moom kenn topp leen dara moo tax doomu aadama bi sax boo xelam fàddoo rek suñu borom toppatu ko dara incha allahu taala sa ñaareelu laaj bi mooy kan moo war a noppi ngir ñu yar ko waaw kooku mooy ki nga xam ne cheikhu taalim bi noppi na ci moom cheikhu taalim mooy kan ndax du mawdu bi waaye mooy ki nga xam ne jàng na xam-xam yi nga xam ne moo dëppoog xam-xam wala boog pas-pas bi dëppoog pas-pasug ahlu sunnati wal jamaa muntahijan mazhaba ahlu sunna maa al jamaati wa tulkal junna is zulumaatu bidaati ictiqaadu takuffu anwaaru tibaail haadi kon nit ki faw mu ut cheikhu taalim boo xam ne wóor na ko wóor yàlla ne kii moom am na xam-xam bu sell waaye itam du ca yem de day jëfe xam-xamam ndax nit ki bu la jàngalee faw nga am loo jël ci ay jikkoom waaye mu doon koo xam ne itam ku sàmm la doon koo xam ne itam boo ko laajee masala bu ci xamul dara mu andi caag maandute andi ca itam mu laa wax ne demal ci diw mu xamal la masala boobu boo dajee kooku mu daal di la yar xamal la jàngal la kooku la sëñ bi wax ne awwalu ma awjabahu rahmaanu qataan ala al mukallafi l imaani li njëkk loo xam ne war na doomu aadama bi wala muskallaf bi mooy mu wëral ngëmam ndaxte ku nekk xam na ne li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bépp nit bu juddoo rek dafay juddoo ngëm ni mu mel rek ndeyam ak baayam daanaka ñoom ñoo ko def na mu mel kon ala kulli haal nit kooku saa su ñëwee ci cheikhu taalim bi war na koo jàngal xamal ko kan mooy yàlla bu ko defee rek incha allahu taala bu sooboo ci géeju xaqiqa day ànd ak gaal goo xam ne mooy gaalu sharia su boobaa du juum waaye bés boo sooboo te yow suñu borom subhanahu wa taala ay aqam xamoo noo koy sàmmee su boobaa itam dangay am lay ndax su boobaa la nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ne yow ak ña nga xam ne ñoo la jiitu la ma leen wax yu moo di ngeen wax nit ñi ñu wéetal ma saa suñu ma bokkaalee mbooleem jëf ya nga xam ne jëfoo nañ ko dama koy mab moo tax sëñ bi ne laa tushriku billahi ya ixwaani li annahu yahdi ila niiraani kon nit ki foog nga jaarale ko ci yoon boobu te mooy yoonu tawxid ba tawxidam sell boroom xam-xam yi sax wuute nañ ci ki nga xam ne dafay roy nga xam ne tawxidam dafay roy rek amul ci ay tegtal ñii ne ngëmam wërul ñii ne ngëmam wër na boo demee ci téere bi mel ni Tuhfatul Murid da nga fekk werante bu gudd la waaye sëñ bi lam ca saxal mooy ma daama zu dalili bi tawxidi yafuuqu za jahlin wa za taqlidi nee na ki nga xam ne am na ay tegtal yu wër ci tawxid mooy féete kaw ba yowmal qiyaam ki nga xam ne amu ci ay tegtal moom daanaka day tañax-tañaxi kon faw mu dem ci cheikhu taalim mu xamal ko pas-pas yi nga xam ne moo dëppoog pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa waaye gannaaw loolu itam li nga xam ne moo di sharia moo xamal ko la nga xam ne mooy faratay jëmmam te mooy fadul ayniya xamal ko lépp ba nga xam ne dafa gàllu ci moom ni mu waree ndeyam ak baayam noonu la ko waree moo tax sëñ bi ne wa baadahu taslihu maa yusaxihu bihi furud al ayni fi ma saxahu ka tuhri wa salaati wa siyaami wa gayriha min maani al iyaami kon mbooleem jaamu yàlla bi ku nekk xam ne ne axdar yi jàngaloon nañ ne wala yaxillu an yafala fi'lan xatta ya'lama xukmallaahi fiihi moo tax imaam xaw fi waxoon ne nit ki bu jëfee benn jëf nga daal di ko laaj lii farata la xamul sax ndax farata la wala sunna la wala ngëneel la kooku jëfam jooju du baax bu noppi day am bàkkaar bu noppi day mooy yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am yeneen borom xam-xam yu taxaw ne déedéet bu andi ak yéene rek jëf jooju wër na te itam du ci am benn bàkkaar ñu laaj leen kon imaam xaw fi bii ragal yàlla lu tax mu wax lee ñu ne moom de ak xuppe ak jajji ak yeeta rek la ci jublu waaye ba sëñ bi jëlee position dafa ne man daal li ma leen di wax mooy képp koo xam ne
réere na mbir ci diineem te laaju ko ka nga xam ne xam na ko bu dajeeg suñu borom subhanahu wa taala amul lay kon moo tooñ boppam moo alak boppam. ñu ne ko sëñ bi li nga wax luy dalil bi mu ne fas alu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun la yàlla wax suñu borom moo ne boo leen xamul ngeen laaj ñi nga xam ne xam nañu. kon ki nga xamante ne judd na ndeyam ak baayam ko war a yóbbu ci seexu taalim bi mu jàngal ko li nga xam ne moo war ci moom lépp nga xam ne moo ni mu waree waajuram bi noonu la ko waree su ko defee nag kooku bu noppee ba jàng fan xam-xam yépp kooku nag moo noppi pour ut sëriñ boo xam ne ko tarbiya jaaral ko ci yoon bi moo tax sëriñ bi ne wa ba'dahu yasluku in raamal wusul ala yaday lam yu dayyixil usul mu daal di nag sóobu ci yoon ba kon kooku day pare bu noppi day doon ku xam koo xam ne dafa ne jar bu jànn sëriñ dina xam ne kii sëriñ la wala du sëriñ ndaxte ki nga xam ne jàngul moom daanaka day neex a fiir te xam nga ne loolu yëpp dañ ci agsi si bu ñu agsee ci kan mooy sëriñ dañ ko leeral ndax sëriñ boobu da koy womat ci jaamu yàlla ak xam-xam yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada da koy yar ci jaamu yàlla yar ko ci xam-xam waaye itam yar ko ci bàyyi aada ndax aada wax dëgg na yàlla li ci ëpp yëpp moom daanaka dëppawul ak sharia bu ko defee kooku mën koo bàyyi kon daal ki pare pour ñu yar ko mooy ki nga xam ne tawxiidam wëral na ko mu wël teng waaye mbooleem xeetu jaamu yàlla itam moo ngi cay góorgóorlu kémtulaay kattanam maa ngi tuub bu baax a baax ci guddal gi waaye foofu la ci suñu xam-xam yem wallahu taala alam wax kam macha allah Cheikh Moustapha barakallahu fiika sa tontu li am na solo macha allah ci suñu laaj boobu muy ñaareelu laaj bi kon Cheikh Moustapha suñu la déggee nekkate doomu aadama bi mënta ñàkk ci moom mu jàng ndekete kon nit ki bala ñu koo yar dañu ko jàngal ba mu xam bokk na ci liñ koy jëkk a jàngal muy ngëm ndekete kon ngëm la nit ki di jëkk a jàng mel na ni wax nga ci biir ni ngëm dañu koy judduwaale mel na ni kon wéral ngëmam la wax kon ndekete ngëm kon day feebar kon bi muy doog a ñëw ngëm gu wér la yoroon waaye kon yàgg gi muy yàgg ci àdduna mu mel ni ndeyam ak baayam wala ñi ko yar ñi méngoo mbiram ndekete kon ñooñu mën nañoo am ci moom pexe ba mën nañoo def ci moom pexey ngëm googu mu yoroon mu feebar am na solo macha allah kon dafay mel ni kon jàng mi dafay mel ni tofsu la ci moom daf koy niital fi muy jaar kon Serigne Moustapha loolu moo ñuy dugal ci maanaam kon kan moo war a yare Serigne Moustapha kan mooy ki war a yare kooku kan la Serigne Moustapha mooy suñu ñetteelu laaj. bisimilah waaleykum salaam tula sëñ Daouda Diagne ñoo ngi leen bu baax di la ziar ci beneen wàll macha allah ci taaliqaat yi nga andi ak si sa laaj bu am solo googu te mooy kan mooy ki war a yare ki war a yare mooy ki nga xam ne donlu na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zahiratan wa batina maanaam doon na ci moom ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom kenn mën da mel ni moom waaye ka nga xam ne doon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy boole na sharia ak xaqiqa ndax mbooleem yonent yi fi jaar yëpp ku nekk xam na ne daa bokkoon ci seen mission di yare moo tax suñu borom subhanahu wa taala sax dafa wax ne dëggal na jullit ñi yónni leen yonent boo xam ne da leen di jàngal waaye di leen yar laqad manna allahu ala almuminina is baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaab wal xikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin kon mboolem yonent yi fi jaar rek la ma waxoon daanaka la nga xam ne mooy seen mission mooy yar nit ñi ak jàngal leen bu ñu jëlee misaal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom gis nga suñu borom subhanahu wa taala ba mu koy tagg di ko bàkk ku wax ne xam ne yonent bi dàq julli ñëpp dàq woor ñëpp la ci aju waaye da koo xool ne ko wa innaka la ala xuluqin azim yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa am jikko yi nga xam ne mooy jikko yu rafet yi jikko yi nga xam ne mooy jikko yu mat yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa mel ni ku ko tontu ne ko naka laay def ba du ma amee jikko yooyu te yow yaa ma yar addabani rabbi fa ahsana ta'dibi nee na yàllaa ma yar rafetal na ma yaree sëñ Tuubaa ne waaw wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mithlu qattu lan yura wala yura fi siyami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a mat ci mbindee fi ñu ne ko lu tax mu ne moo gën a mat ci bind waaye moo gën a mat itam ci jikko kon ki doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeetu jikko yooya wala ki doon ci moom boog xeetu yarin booba kooku rek moom mooy ki nga xam ne dana mën a yar insha allahu taala ndax ku nekk xam na ne yar doonul yomb faw nga jaar ci yoon ba noppi dooga mën a yóbbu nit mu jaar fa waaye koo xam ne dëkk ba mu jëm xamu fa su ko bëggee yóbbu nit day xaw a jafe moo tax suñu borom subhanahu wa taala sax dafa wax ne man yahdillahu fa huwa al muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida kon daal su ma doon tontu sa laaj bi dama lay wax ne wali murshid moom mooy ki nga xam ne mën naa yar nit ki ba kooku insha allahu taala amee li nga xamante ne moom mooy ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala kooku nag li ci ëpp faw mu am isnu wala boog mu jëlee ndigal ci ku am ndigal tasawuf noonu lay doxee
mooy koo njëkk moom foog mu am isnu comme ñi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala defal na leen ay ngëneel ñu dajeek yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu wax na ay wérdu li ki demee ni Cheikh Ahmad Tidiane wala boog Abdou Khalid Jeylaani wala boog Cheikh Ahmadou Bamba du ñoom képp bëri na waaye li mooy li sëñ bi wax rek fa kullu wirdun yuridul murida li xadratillahi walan yahida sawaun intama ila al jeylaani aw intama li Ahmad Tidiane aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qatan ala sawabi kon faaw nga dajeek nitug yàlla yooyu ñu yar la baa nga dajeek koo xam ne nitug yàlla yooyu ñoo leen yar ba nga xam ne doonanoo nañ leen secret yooyu nga xam ne moo ci aju bu boobaa nag kooku mooy ki pare ngir yare kon ki pare ngir yare mooy ki lamboo sharia waaye itam lamboo xaqiqa ndax bu ko defee moom mooy mën a jàjj nit ki di ko tarbiya ci xeetu tarbiya nga xam ne dañ ko leer incha allahu taala ci ñuy tarbiya bu ci laaj bi àggee kon daal ki nga xam ne peeg na sharia ak xaqiqa kooku képp moo mën a yare képp koo xam ne peeg na sharia te peegu te xaqiqa xamu ci dara bu jéemee yare itam du dem sabaan nga nag moom moo gën a tee doy waar sabaan ba moom moo gën a tee doy waar kon ala kulli haal wayul murshid mooy ki nga xam ne nit ku mat la insaanu kaamil ki nga xam ne mën naa jubale ki jub mën a jubale kooku rek mooy ki nga xam ne moom mooy ki mën a tarbiya nit ki ba marale ko suñu borom subhanahu wa taala insha allahu taala wallahu taala alam waxkam macha allah sëriñ Moustapha ci sa tontu yu am solo yu matale yi nga xam ne yaa ngi koy indi ci laaj yi am nañ ci mbégte bu baax a baax mel na ni sëriñ Moustapha suñu la déggee kon yar lu jafe la mooy kon kii war a yare kan la nga xamal ni ñu kon ki war a yare mooy koo xam ne wàlli yu mursal la war a doon ginnaaw bi ñu jógee ci cheikhu taalim bi kon dañoo war a am maanaam koo xam ne wàlli yu mursal lay doon kon mel na ni kon loolu du lu yomb wax nga ñu tamit ni maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñu borom moo ko yaral boppam yabal ko ci mboolem xeet wi waaye Cheikhul Khadim moom itam ci wàllu yar mu mel ni wax nga ñu ni Cheikhul Khadim dafa am ndigal ci defare dafa am ndigal ci defare kon suñu la déggee dafay mel ni kon wali yu mursal mooy ko xam ni suñu borom moo ko jox maanaam moo ko missionné ngir mu mën a yar kon dañuy wax ni kon mbaadu kon suñu penc mi ni mu mel nii mbaadu kon maanaam ñàkk wali yu mursal wala sax ñu ñàkk xam kon wàllu yu mursal moo waral mu penc mi mel nii macha allah am na solo kon cib tënk dañ lay jëbbal rek ñaari laaj yi ci des ñu laajandoo la ko rek incha allahu taala mooy ñaari yi ci des mooy sëriñ bi moom nu mu daan yare maanaam sëriñ bi ban méthode la daan yare maanaam nu mu daan yare ay taalibeem juróomeelu laaj bi muy laaj bi ci mujj mooy maanaam nit ki yan njariñ la mën a jëlee ci wàllu yar nit ki li yan njariñ la mën a jëlee ci wàllu yar kon Serigne Moustapha ñaari laaj yooyu moo des incha allahu taala soo ko tontoo mu mel ni li ngeen di woon ci jotaay bi day daal di mat ci kàttanu yàlla ak maanaam kon Serigne Moustapha ñaari laaj yaa ngoogu. bisimilah. waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Daouda Diagne ñu ngi la nuyu bu baax di la ziar xam naa laaj bi moom dañ koy dagate ndax xam naa mën naa gudd te ndax mooy tam bi te mooy sëñ bi ak tarbiya waaw sëriñ bi moom ku nekk xam na ne ci cheikhu taalim la tàmbalee ba fa wajuram bu góor nekkee radiyallahu taala anhuma ku nekk xam na ne moo yoroon daara ja àggoon sax ci ndongo yi daanaka moom la ñu gënoon a féetewoo ala kulli haal ba ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñoo gannaaw ba nga xam ne wajuram fàddu na yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko ne ko rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat gi nañ ko ciy boole mu ne bu leen yar ci njàngum kese waaye yar leen ci yiite ju kawe kon yar leen ci yiite ju kawe moo tax sëñ bi doon wax taalibe yi ne leen sahaaba ya ñooy seeni baay ci diine dégg nga loolu moo ngi leen di jàngal yiite bu kawe sahaaba ya ñooy seen baay ci yiite xaw ma ñooy seeni baay ci diine sëñ Abdul Ahad Mbàkke ñu ñëpp dégg nañ ko ci màggal mu wax ne sëñ bi wax na ne képp koo xam ne def na ko na sahaaba yi defoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu defal la yonent bi defaloon sahaaba ya kon loolu lu leer la kon sëñ bi gannaaw ba mu jotee ndigal te moo wax ne wa min ajaibni abdillahi sala alayhi bi salaamillahi baaqi adaa ardahu bil awliya ila alqiyaami wa kullun waliya sunnatahu wa saanaha an bidai tabshiruhu xadimahu bi fazai kon dafa bokk ci kéemtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom subhanahu wa taala di ko tawféexale mooy di yónni ay wali yoo xam ne dañuy fekk daanaka sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fargaj bu ko defee ñu defaraat ko raxas ko teg ko ca yoon bi ni sëñ bi waxee ne lil Moustapha nawaytu maa yu jaddidu sunnatahul xara wa inni ahmadu del waxal ne diinum siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilahi wa bihi nu jaddidu kon ñoom duñu sañ a mukk mooy tafatara li nga xam ne mooy sunna dañuy jëfe alquran ak sunna rek ci la ñuy mën a tegu waaye soo nañ moos di sos la nga xam ne mooy bidaa loolu moom wali yi duñ ko sañ mukk
mu ne nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma jox ndigal ci ma yare kon moom dafa jot ndigal ci li ma waxoon léegi ne ndigal googu mën da ñàkk moo tax mu ne amarahu salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusra fi min ahli zaman kon gis nga yonent bee ko jox ndigal mu jàngal murid yi waaye itam képp koo xam ne nagul na ko te mooy ci ñooñ jamono waaye wa annahu awsalahu an tahliya li rabbihi mubashiran bi tahliya kon loolu itam daa mot a leeral kon li ma waxoon rek sëñ bi mos da bàyyi njàngale moom mën da ñàkk comme ni nga ko waxee nit ki balaa nga koo yar faw nga jàngal ko kon ñaar yooyu yëpp la ñuy boole nam bu doon yaree nag comme nam ko waxee rek na yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon yaree sahaaba ya sëñ bi loolu la doon sëñ bi dafa doon koo xam ne dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne léppam même boo jàng siiram sax daa xaw a dëppoo siira si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ñu delloo ci xasiida ak xoqal bu kaaw nga xam ne sëñ bi moom fay melo ko sahaaba ya na nga xam ne ñoonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaree te sëñ bi kon noonu képp la doon yare ñi nga xam ne mooy taal bi nga xam ne ñoom la àndaloon insha allahu taala danañ ko leeral ci biir ci beneen vocal bu ñu delloo ci xasiida googu sëñ bi dafay wax ne kaanu yaudduuna tarkil wirdi maa shibain min alxalaali min asbaabil musibaati kon ñoom waxuma la lekk ba regg ci loo xam ne law na sax dañ ko jàppoon ne moo féete kaw ci musiba yi waaye itam li nga xam ne wirdu la te mooy li nga xam ne yaa ko gàll sa bopp day dem ba mel ni farda ayni ci yow li nga xam ne wirdu boo ko jëlee boo ci jotee isnu ba nga xam ne jël nga ko nga xam ne daanaka dañ lay utal waxtu muxtaar utal la darur comme ni mu amee ci julli waaye itam am ruxsa nga xam ne boo demee ci julli li ngay wàññee ñeenti rakka yi julli yi nga xam ne ñeenti rakka la ni nga koy mën a wàññee ci boo nekkee ci tukki noonu itam la charte yi nga mën a wàññee ci julli bu dajee am nga sañ-sañu wàññi wérdi gi xëy na du suñu maaw do waaye am na noo xam ne même wérdi googu mën nga ko am na ruxsa maanaam am na yombal insha allahu taala xëy na ci yeneen jeetaay danañ ko leeral kon xeetu wérdi yooyu nga xam ne jaayante nañ ko ba jël ko duñ ko bàyyi mukk buñ ko bàyyee tarfatal ayni daanaka li ñuy jàpp ne suñu borom subhanahu wa taala da leen a mere wala boog da leen a dàkku mu ne kaanu isal laylu arxa sitraza xalakin qaamu siraan li ixyaai dujunnaati kon gis nga ñooñu bu ñëpp sangu woon bay nelaw ñoom dañuy yeewu daal di dundal guddi ya te mooy di déyante ak suñu borom subhanahu wa taala ku nekk xam na ne bokk na ci ñàkk tegi ni ko sëñ bi waxee si Masaalikul Jinaan di nelaw maanaam di xaar nelaw kon nit ki daa war a bàyyi ba nelaw not ko mu doog a tëdd boo ko defee bu tëddee daanaka day nelaw bi noonu nag la sëñ bi yare woon mag yi wa minhu an tanaamu qabla al ghalaba ci ba muy leeral ci buntu ba nga xam ne moo aju ci wàllu yi nga xam ne du teggin waaye mu yemu ca mu ne baaxu fudulan bi zikrillahi xaaliqihim fa nawma fi layli baaxoo bil munaajaati kon ñoom ci guddi ya dañ doon zikar moo xam jàngu alquran karim la moo xam di dundal guddi ya ci naafi la da nga xam ne boo jëlee wirdi bi charte kaamil yi te loolu sax même boo jëlee wirdi yi dara sëñ bi dala koo digal nga xam ne gën ngaa néew war ngaa def fukki rakka ci guddi gi boo mokkalee alquran nga jàng ca xisib yu bëree bëri boo ko mokkal nga def même rakka bu nekk ñetti xul wala ahad l'essentiel na nga dundal guddi gi xeet yooyu nga xam ne moom la yare woon mag yi nga xam ne sañu ñoo jël guddi gi yëpp nelaw ko kon loolu itam sahaaba ya mosu ñoo xalaata nelaw guddi gi yëpp waaye mu woy ne xadiisuhum zikru mu'nin naafi'in samadi la zikru hindin wa lubna fil maqalaati kon ñoom itam bu ñu toogoon ci ak jeetaay la ñuy waxtaane mooy xéwal suñu borom subhanahu wa taala yi di waxtaan loo xam ne dana beesal seen i ngëm loo xam ne itam dana leen jëriñ waaye jombale nañ seen bopp mukk di waxtaan wala toog boog di waxtaan yoo xam ne daanaka amalu leen njëriñ àdduna ak alaxira loolu moo taxoon sëñ bi da waxoon ne wajtani bu majalisa shaqaawa mooy jeetaay yi nga xam ne daanaka amalu la benn njëriñ doo ca jëlee ak ragal yàlla waaye itam doo ca jëlee loo xam ne dana la jëriñ bu ñu xoolee nag ci jeetaay yooya sëñ bi daana toog ak fere yi daal di leen wax ni innal muluka isa daxalul qaryata afsaduha wa jaalu aizzata ahliha azilla wa kazalika yafalu loolu lañ koy firee sëñ yi ne ñun de suñu dégg lañ ci dégg mooy innal muluka ni ki buur isa daxalul qaryata bu duggee ci dëkk afsaduha day yàq dëkk ja comme niñ ko xamee ci zahir bi rek nga xam ne boo ko doon firee daanaka loolu nga koy firee sëñ bi ne leen am naa ci beneen déggin innal muluka ni ki rëy isa daxalul qaryata bu tàbbee ci ab xol afsaduha day yàq xol ga wa jaalu aizzata ahliha azilla mu daal di jëf cër yëpp mu def leen ay moykat te loolu moo dëppoo xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi wax ne benn cër a ngi ci doomu aadama bu baaxee cër yi li des yëpp baax waaye bu yàqoo daanaka cër yi des yëpp dañuy sax ci mooy suñu borom subhanahu wa taala xoolal la mu déggee ci aaya ak alxuraan boobu nga xam ne boo ko doon firee na rek nga xam ne mooy kaw gi daanaka njëriñ la baat boo nanga cee jëriñoo dana des waaye boo ko firee ni moom dangay xam ne aaya bi day mel ni ci yow la jëm direct te loolu ku ne xam ne ne firi bu jaar yoon la waaye loolu nag xikma la te booba yu'til xikmata faqad utiya xayran kasira kon seeni waxtaan yooyu ba tey den ci andi ay jukki ndaxte xisa am na njëriñ li am solo rek mooy xisa gën a wër la sëñ Fadal Mbàkke waxoon ne bëri wax aayut fexeel ba lépp la ngay wax rek mu doon loo xam ne lu am njëriñ la
kon suñu borom jël na saaru alxuraan tuddee ko suuratul qasas kon xisa moom wax dina yàlla aayut lii aay kay mooy la ngay nettali wax dina yàlla bañ a dëppoo la nga xam ne ka nga jàngale ka nga xam ne moom ngay nettali ay mbiram. ni ki noonu daana toog ak fere yi naan leen wafaalul xayra moom lu muy firi mu ne suñu borom moo ne def leen yiw yi maanaam sax leen ci yiw yi mu ne waaw wafaalul xayra ndax mën ngeen koo bind ñu ne ko waaw ba ñu bindee wafaalu mu nekk juróom-ñaari xaraf alxayra nekk juróomi xaraf mu ne juróomi ñaari cër yi la yàlla joxoon ne wafaalu sax leen dàkk jëf leen alxayra di juróom mu juróomi ponk yi kon juróom ñaari cër yi la yàlla wax ne sax leen dàkk ci juróomi ponk yi kon loolu itam nekkaat beneen xikma waaye itam daan na wax ne nit ki su buggee mucc faw mu lambaayoo juróom yi bu buggee mucc faw mu wormaal ku mot a wormaal lu ak fu mot a wormaal waaye itam lu ñu ne baax na mu sax ca lu ñu ne baaxul mu daw bàyyi ko te di ñaan yàlla mucc ndax yàlla képp moo mën a muccale njub ni ki noonu mu ne nit ki bu buggee jub day bàyyi tooñ du tooñ mukk waaye itam bàyyi fayu du fayu mukk waaye itam du xëccoo mukk waaye itam lépp loo xam ne nee nañ bon na mu daw ko te di ñaan yàlla jubal ko ndax man yahdillahu fa huwal muhtadi yàlla képp moom moo mën a gidee innaka la tahdi man ahbabta walakin allaha yahdi man yashaaw kon gannaaw seen jeetaa yooyu am na fere bu mos a ñëw ne ko sëñ bi man damaa am yiite goo xam ne bu yàlla wëyee ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow laa ci yaakaar ba muy daanalagul sax sëñ bi ne ñokket ne ko man kay fu yàlla nekkul ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam man ahmadu ku ma fay seet doo ma fa gis kon mu nekk xeet yoo xam ne daana leen jàngal xeetu xisa yoo xam ne boo koy xool nii day reelu waaye mu nekk loo xam ne njàngale gu rëy da coo nekk xeetu yar yoo nga xam ne da lay delloo ci yàlla delloo la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mooy sunna rek da lay delloo ci alxuraan waaye itam delloo la ci li nga xam ne moo di sunna daan wax taalibe bi naan leen sax leen dàkk ci jàng alxuraan karim ndax képp koo xam ne bëgg naa bokk ci ñooñu yàlla maanaam te loolu hadis la képp koo mooy ñooñu yàlla mooy ñooñu alxuraan képp koo xam ne bëgg naa bokk kon ci ñooñu yàlla bu yeboo sax ci jàng alxuraan karim waaye itam ni ki noonu képp koo xam ne bëgg naa bokk ci sama ñooñ na sax dàq ci jàng xasida yi nga xam ne moom laa tagg suñu borom subhanahu wa taala nga xam ne zikar képp la waaye itam ci laa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole ci ay ñaan ak ay xeetu istighfar mu ne képp koo xam ne bëgg na bu ñuy lim sama ñooñ boole la ci dee koy jàng ni ki noonu mu ne sax leen dàkk ci joxe julli juróom ndaxte julli juróom santaane ak yàlla la te képp koo xam ne bëgg naa juboo buur day jëfe ay santaanam daal ne sax leen ci liggéey ndax yi ma wax yépp boo saxul ci liggéey daanaka doo ko mën ndax ki nga xam ne saxul ci liggéey moom daanaka dañ koy womat rek jëmee ko fa nga xam ne neexu ko kon noonu rek la doon yaree taalibe yi waaye itam yemu ca di leen xamal ya nga xam ne mooy noonu yi nga xam ne nit ki bu jógee soobu ci yoonu yàlla di leen di gàllankoor te mooy la borom xam-xam yi di faral di misaale ci iza jaakal munafiquna qaalu nashhadu muy nafsu shaytaan hawa ak dunya moom la sëñ bi di woy naan jihaadu nafsin wa shuklul qadaai ridan tarkul tifaati ila xaalil bariyaati te sëñ bi wax na ne wa huwa la umriyal jihaadul akbaru kama bihi anhum ataana xabaru jihaad bi nga xam ne mooy jihaad bi gën a mag ci jamono bi mooy xeex ak sa bakkan moo tax mu ne nafsan wa dunyan thumma shaytaanan la'in hawan fa kulluha aduwu laa yalin ñeenti noonu yan yoo xam ne pour nga xeex ak ñoom ba gañe leen sëñ bi nee na du yomb mukk ku ci nekk nag ba tey li mën na ko ci xase boobu di xoqal bu kaaw te mooy ku nekk arme ba nga xam ne moom ngay xeex moom bu gañe ko mu ne sumtun wa juu'un tawilun ba'dahu saharun wa uslatun an shuyuhin bil isharati kon ku nekk xam na ne sumtu maanaam noppi moom la ñuy tëjee li nga xam ne mooy bànneex yi ni nga xam ne xiif bakkan ku nekk xam ne ne ñemewul xiif waaye li nga xam ne moo di seytaan moom ku nekk xam ne ne zikar rek lañ mën a xeex ak moom ni ki demee noonu itam adduna mooy beru rek la ñu mën a xeex ak moom kon noonu la doon yaree fere yi du nangu mukk ñu jaxasoo ñi nga xam ne daanaka ay nit adduna lañ rawatina soxna yi boo demee ci xikma wax na fa ne bi nit yi commencé bëri def na ñaari teen ne teen bi soxna yee ko moom teen gi góor yàlla yi ñoo ko moom daal ni góor yàlla gu jóge fii dem ci teenu soxna yi même boo fa fekkul soxna boo fa rootee sax li ngay wut si mënoo ko am booy ba nga ñibbi soxna yi si itam ni ki noonu xoolal xeetu yarin yooyu nga xam ne dafay soriloo góor ñi ak jigéen ñi ndax ku nekk xam ne ne kuy dem ci yàlla daa bokk ci li nga xam ne moom moo gën a mën a yàqal nit ki suñu waxoon na li fiy jëlee ihsaan mooy soxna yi kon soxna daanaka bokk na ci li nga xam ne moo gën a mën a yàqal nit ki nga xam ne soobu na ci yoonu yàlla kon buñ ko tënkee rek boo demee daal ci xas da bu mu tuddee jaalibatul burur wa daafiatul urur wax na ca ne nazamaha tarbiyatan wa tarqiya li man taallaqu bihi li tasfiya kon leeral na ne xasida googu daanaka da koo bind rek ngir tarbiya ak tarqiya yi nga xam ne ñoo aju ci moom la fa bind itam loolu rek la fa wax lam fa njëkk a leeral mooy nit ñëpp nañ jëw fëx te itam taqoo li nga xam ne mooy julli juróom te di ko defee ci mbooloo ya loolu la fa njëkk a leeral wax na ne awaluha alsalaatu fi ljamaa fa innaha tajurru xayra taa
kon loolu dafa leeraloon xeet yu mel noonu xëy na bu ñu ko waxee day gudd waaye daal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon yaree sahaaba ya sëñ bi noonu la doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yar ñi nga xam ne mooy mag ya nga xam ne àndoon ak ñoom te mooy yar leen ci xiif ñu ñeme xiif yar leen ci ay sikkar jàng alxuraan jàng xasida yi ak mboolem xeetu askar yi nga xam ne daan na leen ko jox ndax ku nekk rek ak feebaram ak itam ku nekk garab nga xam ne moo koy faj kon ku nekk rek mu jox la nga xam ne moo nga yerool insha allahu taala xëy na mën nañ koo yemale foofu wallahu taala alam wax kam bismillah waaw bu ñu bëggee tontu sa laaj gi nga xam ne moo jëm ci njëriñ yi moom mooy jaam bi mucc texe te itam mucc ci iblis ndax iblis ko wax képp koo xam ne soobu na ci yoon nga ku nekk xam na ne day galandu ca yoon ba ne la mukk doo fi àggee ci suñu borom subhanahu wa taala ndax moom bu sañoon ñëpp dem sawara waaye bu ko defee suñu borom subhanahu wa taala ci yéen ma dem ci lay yónnee yonent yi itam ñoom nga xam ne seen mission yëpp mooy doomu aadama yëpp texe kon sëriñ bi nga xam ne sëriñu tarbiya moom itam daanaka la nga xam ne mooy mébétam yëpp mooy nit ki texe ku nekk xam ne suñu borom wax ne qad aflaha man zakkaha kon képp koo xam ne selal na boppam damir bi borom xam dañ cee wuute ñii ne yàlla mooy selal jaam bi ñii ne jaam bi si boppam mooy góorgóorlu ba waaye alaa kulli haal benn la rek fi ñuy waxee moo wuute kon daal képp koo xam ne selal na bakkanam insha allahu taala kooku mooy ki nga xam ne texe na suñu borom moo ko wax ci alquran karim te wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa képp koo xam ne ragal na dajeeg suñu borom subhanahu wa taala tax mu not bakkanam xañ ko yi nga xam ne bakkan moom lay laaj yëpp suñu borom nee na kooku insha allahu taala dana texe te danaa ko tabal aljana moo tax sëñ bi wax ne isil mu rabbi laa yuridu fil murid illa al wusula naajiyan min al marid sëriñu tarbiya bi lenn képp la soxla ci ki nga xam ne moom mooy murid bi mooy mu àgg fa mu jëm te iblis du am ci moom pexe kon loolu képp mooy njëriñ mooy nga àgg ci àgguwaay ba te iblis du am ci yow ci pexe bu ko defee nga texe ku nekk xam ne nitu yàlla yi ñoom bu ñu sañoon nit yëpp texe daanaka coono yi daj yëpp boo xoolee ba xool ko ci biir daanaka du pour ñoom képp waaye dañuy bëgg ñëpp texe da nga xam ne yonent bi waxoon na ko si naalun nekk nga jël alal bu bëri def ko ci lislaam jubal benn nit teg ko ci yoon moom moo ko ëpp doole téeméeri junne yoon kon ala kulli haal képp koo xam ne mursid la maanaam nit koy jubal la koy ñor mooy doomu aadama yëpp texe moo tax day lamboo yéen ma goo xam ne foo ko natt weesu na ko gis nga ba sëñ bi di waxanteeg suñu borom da koo wax ne wa najjihim wa aafihim wal tuqbihim wala tuwaahisum bi kasri zambihim da koo wax ne yow suñu borom subhanahu wa taala sa jaam ñi bàkkaar yu bëri yi ñuy def mënu laa wàññi dara bu ñu jaamoo itam mënu laa yokku dara kon yow yàlla seen bàkkaar yu bëri bu leen ko toppee jégal leen fa innahum wa in asawka ya ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad ñoom ñëpp yàlla xam nañ yow kenn nga sëñ bay wax de te xam nañ ñu mel ni man ñoo ngi fi waaye mu ne ñoom ñëpp xam nañ yow kenn nga bokkaale wuñ la mukk fa innahum wa in asawka ya ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaaduhum la taqdiru ala balaika li doo fa yasaru yow yàlla bindee noo xam ne léeg-léeg wax dina yàlla ñu tarxiis jëf-jëf joo xam ne day xaw a doy waar waaye yow suñu borom subhanahu wa taala loolu ba tey du la wàññi dara mu ne waaye qulubuhum laysa tamilu abada ila siwaaka min huna ila gada seen xol yi moom du jëng mu ko jëm ci keneen ñoom ñëpp xam nañ yow képp yow yaa fi nekk tey suñu borom xol képp la soxla yow ma laa yanfa'u maalun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim sëñ bi nee na jaam yi seen xol bi yàlla rek a ci nekk xool li mu solee mbubu avocat di layal jaam yi kon la moom la ko yital mooy ñit yëpp mucc daanaka coono gi mu daj yëpp te du moom képp mboolem wali yi fi daaj jaar yëpp Cheikh Ahmada Tidiane ak ñëpp képp koo xam ne jaar na fi la koy yiiteel mooy xeetu gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dooleeku boo demee ci nuuru daara ni ko sëñ bi di ñaanee saa su nekk xeetu gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dooleeku te insha allahu taala loolu mooy sabab bi sax waaye rafet nañ jotu ne xeet gi dana dooleeku ndax suñu borom subhanahu wa taala wax na ci alxuraan ne wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda danaa jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu gërëm te am na borom xam-xam yu wax ne yonent bi du gërëm mukk li fekk xeetam gi yëpp tabbiwuñu aljana yàlla nañu suñu borom subhanahu wa taala tabbal ci yërmande googu donte yelowuñu ko mu tabbal ñu ci aljana ci lu dul jëf waaye musal ñu ci sawara ci lu dul bàkkaar insha allahu taala ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi barakati cheikhna al xadim xam naa loolu daal moom mooy tontu loolu insha allahu taala donte matalewul wallahu taala alam wax kam macha allah Serigne Moustapha ci tontu yu am solo yu matale yi macha allah kon suñ defee ab tënk mooy wax nga ñu lan mooy jëmmi yar ci boppam wax ñu méthode bi nga ko war a defe muy alquranu karim bi nga ñu xamalee bi ñu jëkk a xamalee ni jëmmi yar moo lay teqatle ginnaaw bi suñu borom bindee ñëpp maanaam bi mu bindee doomu aadama yi bind mala yi li leen di mën a teqatle ci wax mbaa jëf mooy ab yar moo leen mën a ràññetle ndax nit ki suñu ko yorul mun naa dem ba yiis mala ndax loolu luñ koy firndeel mooy li suñu borom doon wax ni bal hum aadal bi mu waxee ni
kal an'am bal hum adal mooy kon nit ki dana dem ba nekk bàyyi ma mën naa dem ba nekk bàyyi ba yàgg sax mu dabaatal ko ni bal li fi nekk kay hum ñoom adal maanaam mën nañoo gën a suufee sax bàyyi ma kon loolu leer na foofu kon xamal nga ñu kon ni ci alquranu karim la ñu koy méthode bi gën a baax bi gën a am solo mooy jaar ko ci alquranu karim waaye xamal nga ñu tamit ni li ñuy wax éducation de base maa wax ni kon base kat ndeke kon day baase fu baax kon base day baase fu baax te base bi nga xam bi gën ci base bi éducation bi gën ci éducation yi fii nga xam ni fa lañ ko war a baase mooy tawxiid kon éducation de base day basé ci tawxiid kon nit ki su amul tawxiid munta am ab yar kon tawxiid mooy jëkk ci moom ginnaaw nag bi mu amee tawxiid ba pare munta ñàkk ci moom mu taxawee faratay jëmmam faratay yi nga xam ni nit ki munta yóbbaale nit ki ci farata yooyu maanaam nit ki moo ko war a taxawee boppam lu mel ni ay laabam wala lu mel ni julleem wala lu mel ni maanaam sànga maanaam lu mel ni aj makka ak nat asaka yu demee noonu nga xam ne mooy faratay jëmm gi nit ki moom munta ñàkk mu taxawee loolee loolu nag mel na ni am na ku ko ci mën a dimbali mooy cheikhu taalim bi mooy ki nga xam ni mooy jàngalekat bi nga xam ne moom moo koy jàngal yooyu ginnaaw bi mu ko jàngalee yooyu mel na ni kon am na ab lampe boo xam ni moo koy niital fi mu war a jaar tax ci kaw loolu ci lay ràññatlee xam ni kon jot na sëkk mu wut koo xam ni moo koy yar boobaa kon mu wuti na ko sëriñ bi waxe ñu ci tënk mu ñëwaat kon ni ñu ko waxee mooy mënta ñàkk ci jëmmu ji de ngir mu am yar mënta ñàkk kon mu am tawxiid waaye mu taxawee faratay jëmmum yooyu ginnaaw boobu nag mu dem nag wuti ab sëriñ boo xam ni sëriñ la bu mat sëkk nga xam ni kon mooy ki nga xam ne mooy ki war a yare mooy sëriñ bi nga xam ne moom moo war a yare mooy ki nga xam ne moo gàlloo moo yittewoo wàllu yar kon mel na ne ràññat la nga ñaar yoo xam ni léeg-léeg ñu di leen di jaawale te bokkuñu mooy ki nga xam ni dafay jàngale rek kon ki jàngale dafa mel ni daf jox na la maanaam jox na la torche boo xam ne da nga ci mën a niit bu leen demee da nga ci mën a niit xam fi ngay jaar waaye sëriñ bi la mën a yar ba nga tegee ci aw yoon ba te loola wax nga ñu ni ñu ngi koy jaare ci tasawuf ba mel na ni kon nit ki ab yaram dana ko may sax ak xàmmeem tegee ci wàllu tasawuf dana ko may bu duggoon ci jàkk ji tey ci masalan mu julli ñaari rakka ni gees yam ci sunu borom bu ko ne jugal dolli yeneen ñaar yami dolli du mën a gën a rafet mukk ñaar yamu gën jëkkoon a def ba mu ko gisagut am na solo macha allah waaye ñëw nga ci ñu nit ni sëriñ bi méthode bi nga xam ne moom la daan yar ca mag ña waaye joxoñ nga ñu foo xam ne suñ fa demee man ko fa fekk muy lu mel ni xoqal bu kaw ak lu mel ni jaalibatul buróor boobu nga xam ne ci wàllu yar képp la ko bindee kon am na solo macha allah sëriñ Moustapha waaye ñëw nga ak ñun ci bi nga noppee ñun ñëw nga ak ñun ci maanaam njariñ yi ñu mën a jële ci yar wax nga ñu kon njariñ la mooy mooy jëmm ji am tax àdduna ak àllaaxira waaye mucc ci saytaane ndax saytaane li ñuy wax li wolof di wax ni picc mu lakk loola day bëgg moroom loolu moo tax moom it daf ñuy xañ gàllankoor ñu ci yoon wi nga xam ne moo ñu teg ci ak njub macha allah kon nit ki li mu mën a jëlee ci yar mooy ak texek àdduna ak goog àllaaxira macha allah am na solo sëriñ Moustapha kon bu ko defee nga ñëw rek tàggatoo ak ñun tàggatoo bu dul tàggatoo ba ñu dajawaat fi incha allahu taala kon sëriñ Moustapha boo ñu dee dégg nga ñëw defal ñu sa kàddu yu mujj ci jotaay bi incha allahu taala. bismillah waaw li may tëjee di daanaka xanaa ak soññ rek lay doon ci gannaaw ba ma teewloo sa ñaari vocal yooyu mu matale lool sax wax dëgg yàlla daanaka ku déglu émission bu déglu ñaari vocal dana doy kon la may tëjee mooy ak soññ la. mooy ñu xam barab ba nga xam ne fa lañ jëm te mooy Touba incha allahu taala waaye itam xam ka nga xam ne moom moo fa tëdd ñu wormaal leen xam ne ku wormaal lu yàlla wormaal da nga jëriñu waaye képp koo xam ne xotti na wormaay suñu borom subhanahu wa taala yi daanaka mën naa yàqule kon Touba barab la boo xam ne dañ fay defaroo waaye itam def na fa yàqoo ñoo xam ne bés la goo xam ne dañ koy dundal ci jaamu yàlla waaye di bés goo xam ne dañ fay mooy suñu borom fépp foo xam ne nag boo fa jaamu yàlla des na ko ful boo fa mooyee yàlla itam noonu lañ koy fulee
kon képp koo xam ne wax dina yàlla nañ ko def rek na sëñ bi waxoon ne ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati man loolu rek laa amaat passé boobu rek la am ci magal Touba mooy képp koo xam ne magal na ko teg ko ci sunna te mooy lépp loo xam ne sax na ci sunna nga def ko ci jàng alquranu karim naafila yaag yëpp bu ca bàyyi dara jàng xasida yi te mooy sikar yi rek waaye itam léeg-léeg ñi nga xam ne ñooy gan yi xeet yooyu daal nga xam ne dimbale sa mbokk kon ñu yaatal xol yeeg yaatal dënn yi xam ne barab bu bëri nit moom daanaka day xaw bëri ay problème waaye yëpp ñu yaatal dënn yi waaye itam bu ñu demee ci barab ba ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala ñaan ko ci barkeg sëñ bi ndax suñu borom rek mooy ki nga xam ne day def di dindi te ñu xam ne barkeg sëñ bi moom mën na lu nekk kon yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel insha allahu taala dana tax lañ fay wuti ñu am ko waaye nit ki war naa jomale boppam jóge fii jël jotam jël alalam jël lépp dem ba Touba daanaka di fa góobee ay bakkaar loolu moom mooy riyaas billah yàlla nañ ci suñu borom subhanahu wa taala musal kon maa ngi dénk ñëpp ñu gën a wéy ci wéetal yàlla ne ko sëñ Muntaxa di waxee rek nit ki balaa moo doon ab murit dafay doon ab jurit kon nañu yeesal suñu Pastef te mooy wéetal yàlla bàyyi ko fa mu nekk waaye tam yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu jiital ko sëñ bi nag ñu xam ne moom moo dox suñu digganteeg suñu borom subhanahu wa taala dox suñu digganteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam insha allahu taala yàlla nañ suñu borom subhanahu wa taala fayal waaye itam di ñuy yëpp di ziar ñëpp in uridu ila al islam mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ufawwidu amri ila allah inna allaha basirun bil ibad macha allah Serigne Moustapha nuy doole sant yàlla bu baax a baax bi ñu mayee ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin ñu ameel ak cant boo xam ni am na fu muy tàmbalee waaye amul fu muy yem waa daara ji yëpp ñu ameel cant ak ngërëm ci maanaam wuy si gi nga wuy si woon ci jataay bu am solo bii waaye di la kalaame nag suñu borom yal na yàlla fay la ngeen ji fay yal na Sëriñ Tuubaa nangu sa taale bi barke Cheikhul Khadim làqala fa yàq yegul barke Cheikhul Khadim di gërëm bu baax a baax ñi doon teewlu ñëpp nag di gërëm Sëriñ Ba Cheikh ak Sëriñ Massaer naka noonu Sëriñ Cheikh Sylla ak mbokk yi nga xam ne ñoo doon teewlu yëpp di feeñal seen mbégte ci jataay bi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax te di leen ameel ak cant ak ngërëm lu am tàmbali waaye amul fu muy di gërëm bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy taxawee liggéey bi yëpp rek di am mbégte bu baax ci yéen comme ni nga ko waxee rek ab yar moom maanaam moo gën fii gën fële ni ko sëñ Bay Jaxate di waxe maanaam ab yar mooy tax ñu yëkkati nit ki maanaam jële ko fu suufe teg ko ca kaw di ko teral waaye ab yar ñàkk yar mooy tax ñu jële nit ki ca kaw teggee ko ca kaw wàcce ko ci suuf di ko caw kon yar rek mooy li am solo te suñu borom kenn du fa dem mukk di yóbbu ñàkk a teggin suñu borom moom ab yar rek nga fa yóbbu kon yal na yàlla teg nu ci ak njub ak def lu baax bak Cheikhul Khadim am na solo lool ñu ngi lay santaat bu baax te di la gërëm bu baax baax di jéggulu waa daara ji yépp nag ci ñàkk fasaaxa geek gàtt xam-xam gi waaye nag ndongo li ñu dalaloon maanaam sëriñ bi ñu dalaloon moom matale na ko lool nag ñu koy ameel cant gu am fu muy tàmbale waaye amul fu muy yem comme niñ ko waxee kon su ko defee ñuy teg foofu suñu baaraam incha allah ñu dig leen daje rek ci jataay yi nga xam ne moo nekk ci suñu kanam wa in uridu ila al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu